taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. tey nag ñu ñëw ak yéen ci 4e jour ci mbégum safar gi bi waa daayira Hisnul Abrar Touba Chikitimbi di amal ñu ñëwaat tey pour présenter leen ñenn ci njabootu sëñ bi muy soxna May Kabir ñu gën ko xam ci soxna May Munatul Kubra. sëñ Touba nag yéene woon moom itam amoon loolu doom ji jigéen bi di alxuraan di ko jox alxuraan waaye mu ni xam naa ne su fekkee ci may yi la bokk de maanaam ci min mawaahibu ladunniyaat ci may yàlla yi dinaa ko am far doomam bi tudd may jox moom sëñ Touba moom li mu wax rek mu ne su fekkee lii ci may yi la bokk far soxna may bind ko. soxna May Munatul Kabir ndax ñu gën ko xam ci soxna May Kubra mi ngi feeñ jamono fecc ci yoon Jolof ci atum 1908 waajuram bu jigéen ñu gën ko xam ci soxna Aminata Kanji Bousso. ginnaaw bi mu tollee ci daal alxuraan sëriñ bi mi ngi ko boole sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko fàggul alxuraan gi ginnaaw boobee nag ci lañ ko yóbbu ca nijaayam be pour mu fàggul ko xam-xam ak tawxiit. soxna May nag bokk na ci njabootu sëñ Tuubaa gu jigéen gi ci ñu bind alxuraan ginnaaw bi ñu ko mokkalee bind na 2 kaamil alxuraan ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan bi benn bi mu jébbal ko sëriñ Touba beneen bi mu jébbal ko sëriñ Fallou. ci ginnaaw loolee nag ci la ko sëriñ bi jël jébbal ko soxna Fadja moom ak soxna Astu Gaawaan Mbàkke ngir mu def si ñoom iraada maanaam liggéeyu jigéen ci biir kër gi gannaaw ba ñu mokkalee alxuraan ba pare. li ko ci yàlla neexale lahumul husnaa wa ziyaadatan bi nga xamante ni bii jox na ko kaabil bi sëñ bi te doomam du ko mas a jox kaamil da lay wax ni demal ci soxna Fadja mu jàngal la togg ak tont ab taawam mu jàngal la togg ak tont bi ko Sayyidatuna Maymuna su joxee kaamil bi sëñ Tuubaa daal di natt dugub jox ko ab gàtt ne nañ ko defaral ni ko Maymuna te mu ne ko Mbàkke mu ne ko ku la dimbaliwul ci mbind mi ku la dimbali woon bu mu la dimbali ci sama reer bii dama defaral ma dugub ji. soxna May nag gannaaw bi mu bindee kaamil jébbal ko sëñ bi mu tombeek sëñ bi demoon Dagana ca Cheikh Baba Seydi mu ko doon wax naan ko man kat sama doom ji bind na kaamil waaye doomu Cheikh Baba Seydi bind na kaamil mais xamul woonu liggéeyu jigéen ci biir kër gi. léegi nag gannaaw boobu ba Cheikh Baba Seydi ñëwee seet ci sëñ bi ci la sëñ bi wax soxna May na togg cere joo xam si ni kenn du ko ci jàppale ngir mu wan leen ni que ni nekkul ne alxuraan rek la jàng mais aussi am na iraada xam na liggéeyu jigéen ci biir kër gi. gannaaw bu ñu ko joxee kaamil ba pare tombanteeg soxna May andi xéewal yi ñu xéewal ba pare mu ni leen est-ce que xam ngeen ne ki bind kaamil bii moo togg cere ji ci la ñëpp yéemu ci yàlla. léegi nag ci la Sëriñ Tuubaa wax ni que ni soxna May kat moom moo dindi samay ñaggi-ñaggi xool. ci ginnaaw loolu nag ci la sëñ Mouhamadou Lamine doomu si Abdou Khadir wax ne jigéen ju mën ceeb mën cere am xam-xam mën a way mokkal alxuraan bind ko kenn du soxna May. ci la ñuy xamee que ni kat jigéen nekk ci liggéeyu kër wala nekk ci liggéeyu jigéen ñi teewuta mokkal alxuraan teewuta jaamu yàlla teewuta nekk ci li sëñ bi bëgg. soxna May li ko gën a ràññee ci njabootu sëñ bi nag bokk na ci muñam bëgg alxuraanam ak jaamu yàllaam te di ko jëfee. ginnaaw loolu bu weesoo nag turam day wéy ci njabootu Mbàkke ak njabootu murid yépp. soxna May nag bokk ci njabootu sëñ Tuubaa gi ñi nga xam ne si ne seen dund day wéy ba faw ci kër Mbàkke ak ci gépp murid ñu war ci xam ne ak màggate nekkul ci alal wala ci daraja mais mi ngi ci xam-xam teraanga diine ak sellal. ginnaaw ba loolu weesoo nag mën cee jàngee ni ñun suñu mbokku jigéen ñi que mën na nekk ñu boole liggéeyu kër gi ak jaamu yàlla li góor ñi di def mën nañ ko def teewul ñu nekk ci liggéeyu kër gi nañ fexee jël exemple ci moom te fexe koo jëfee. ñu ngi koy jeexalee fii ak soxna May Kabir ñu ngi leen jox dig daje ci beneen épisode ak keneen ci njabootu sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah.